ko bàyyi ko xel que ni yooyu yëpp manqué na ba tax ki nga xam mooy vice président bu ASCOSEN aussi mu ngi alerté ministre bi nga xam mooy wàllum commerce ngir aussi mu bàyyi ñi nga xam ni ñoom ñooy importateurs yi ñu mën a dem jëli indi ngir loolee ñu mën koy utiliser ci weeru koor bi amoon na. maam Khalifa fi mu toll nii soo xoolee Hadj Mansour démb rek mi ngi la ko fi wax ak bërki démb. muy farata ak priorité yi nga xam ne askan wi moom la soxla dafa dem sax ba waxatuñ ci waxtaaneetuñ ko tuddatuñ ko duutatuñ ci sax baaraam. parce que dañ lay indil yeneen teg ci sa kanam média bi certains médias doon ci complice boo xam ni dañuy médiatiser loolu détourner ci opinion bi ñu ciy débat suba di ci débat guddi di ci débat ngoon fekk or que yow yaa ngi gis ni am na xale yu war a jàngiwuñu suba suukar dana manque wala seer na ceeb bi seer na courant bi seer na ndox mi seer na ñi amul yoon bu ñu aw yooyu yëpp muy jafe-jafe yi askan wi dañuy dem ba mëdd seenum xel ci leneen yoo xam ne ni ci la ñuy débat suba ngoon guddeeg bëccëg. mais farata ji mooy am na sénégalais yoo xam ne sax teniruñ compte ni ay fan yu néew moo des seen diggante koor gi jàpp nañ ni koor a ngi ñëw mais am na ñoo xam ne koor gaa ngi nii egsi léegi nag dajeeg dund bu cher dajeeg jafe-jafe yu metti dajeeg borom kër yu ñu wàññi ci seen i liggéeyukaay parce que lu tax liggéeyukaay yéen doon liggéeyee amaana xëy na jaar na ci yàqu-yàqu yoo xam ne nii tension politique bi moo ko yàqu léegi nag ñoo ñëpp tey war a souffrir benn souffrance bu métti boo xam ni est-ce que tey kilifa yi nga xam ne ñi ngi doxal xalifa ni ñuy fàttalikoo ak ni ñuy joxe yitte ak li ñuy doxal seeni activité politique ñi ngi koy bàyyi xel soxla askan wi. yaakaaruma ko parce que ñi ëpp ci ñoom ay responsable politique yu am ay base politique lañ kenn ku ci ne calcul politique nga def pour di alimenter sa base ak xool nooy gën a utee ndëgër laay ci sa toogaay politique pour ngay gën di exister ci poste bi ñu la jox kon doo bàyyi xel yow. poste bi ñu la nommé wuñ la pour benn localité wala benn département wala benn commune mais dañ la nommé pour national Sénégal yépp kon ngay suur toujours li ngay yore fonction bi Sénégal yépp ñoo ci war di gën a gis seen bopp mais au-delà ngay mener say activité politique kese pour di satisfaire yow ki la nommé pour di gën a gagné yow position ci moom ak confiance nga koy gën a gagné ci moom damay jàpp ne Khalifa loolu moo gën a soxal suñu yenn leaders yi ak régime bi fi nekk ñi ëpp ci ñoom ba ñaari soo xoolee résultat pour mu am ko ci seen yenn nomination wala fonction yi day jafe parce que nécessité bi nga xam ne moom la askan wi soxla duñ ci focus. ay discours yu neex nag am nañ ko ci trop. voilà justement Hadj Mansour ak anam gi ñuy politiquer ba tax ñu fàtte cherté de la vie la faute à qui? À l'État du Sénégal.